بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين القائل في محكم تنزيله إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر والصلاة والسلام على إمام المصلين وقدوتهم القائل وقرة عيني في الصلاة وعلى آله وأصحابه الركع السجد ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد mbokki jullit yi ginnaaw bon sante borom bi tabaraka wa taala di julli ci seyduna muhammadin alayhi salaatu wassalaam noo ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah waaw mbokk yi kon ñu ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah di leen ziyaara di leen baalu aq di leen baal aq di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal ñoo ngi nekkoon ak yéen ci ay leeral yu am solo lool aju ci wàllu julli ci wàllu sujoodu sahwi muy qabla salaam ak baada salaam ak yi nga xam ne moo ci aju ñu tolloon rek ci di lim ci juróom-ñetti sunna yi nga xam ne bàyyi leen dana waral sujoot ca boroom xam-xam bi ko tënk ci bayit bi andi woon nañ ko tombeek waxtu bi jeex muy siinaani shiinaani kaza jiimaani taani adis sunnani xamaani kooku kon juróom-ñetti sunna yi nga xam ne bàyyi leen day war a sujjóot moom la tënk ci bayit ci benn bayit bi ñaari siin si tooy sii mu wax muy siinaani ñooy junj bu njëkk bi mooy asirru bi ci topp mooy asuura muy yelu ak jàng saar waaw ku bàyyi yelu wàññi na mu ngi noonu it kii bàyyi jàng saar it wàññi na sujjóot da cay war foofu li tax sujjóot di ca war mooy foofu ñetti sunna tënku na fa mooy saar wi sunna la jàngin wi sunna la jàngin nga ko waroon jàng muy jàngeenu béral wala jàngeenu yaru taxaw wa ngay taxaw di jàng saar sunna la kon moo tax boo bàyyee saar rek bàyyi waale nga ñetti sunna kon sujjóot dalay daldi war muy xabla salaam kooku mooy ñaari siin yu siin yi njëkk yi mooy siin si waaw ñaari siin mooy siinaani mooy siin ñaari siin yu tooy mooy at-tashahudul awwal wa saani muy taaye bu njëkk muy taaye digg ak ñaareelu taaye muy taaye ju mujj ñoom it ku leen bàyyi sujjóot daf lay war wa taani googu mu junj mooy at-takbiraatu wa tahmid allahu akbar yi ni ci julli gi boo ci bàyyee ñaar waxoon leeraloon nañ ko sujjóot da lay war sami allahu liman hamida kazalik wal jiimaani muy ñaari jiim yi mooy aljëhru wal juluusu lit tasahudi mooy béral tari ci kaw waaw béral tari ci kaw kon boo bàyyee béral sujjóot da lay war comme ni ñu la ko junjee woon ci ku bàyyi yalu kon dolli na waaw ko foo waroon a yaloo nga béral fa da ngaa dolli leeraloon nañ ko foo waroon a béralee nga yalu fa wàññi nga kon al jëhru muy béral ku ko bàyyi sujjóot da lay war ku bàyyi yalu it sujjóot war la ak toogaay ngir taaya boo ku ko bàyyi sujjóot war la loolu mooy junju juróom-ñetti sunna yi nga xam ne bàyyi leen dana waral sujjóot waaw
léegi nag benn taaya rek bàyyi ko ndax sujjóot dana ca waram déet benn taaya rek am na wuute waaye lu gën a siiw gën a wér mooy sujjóot war na ca yii yëpp ñu la wax sujjóot gi am na dalil am na xadis boo xam ne jëlee nañ ko ci ibnu mas'udin radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli na tisbaar mu ëppal rakk yi julli juróomi rakk tisbaar ñeenti rakk la sallallahu alayhi wasallam juum mu jóg ci ñeenteelu rakk bi dem ci 5e rakk bi ñu ne ko waaw ndax julli léegi nekkatul ñeenti rakk dañu ko def juróomi rakk kon mu ne loolu lu waral loolu ñu ne ko ñeenti ya mat na de sa jógaay bii jógaay ndolleek la juróomi rakk nga jëm mu xam ne kon daa juum sallallahu alayhi wa sallam daal di toog taaye sëlmal sujjóot ba'da salaam loolu mooy cosaanu sujjóot ba'da salaam kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfee na ko waaw beneen bi bu dee xabla salaam bi ci xadiisu ibnu Bujayna nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg na ci ñaareelu rakka da nga war a toog taaya mu fàtte ko jóg bi mu jógee gaa ñi sàbbal ko sàbbal nañ ko xamal ko ne kat waroon ngaa taaya bàyyi nga taaya mu wéyal julleem ba julli ga jeex bi mu taayaa laata muy sëlmal mu sujjóot ñaari sujjóot taaya waat sëlmal loolu mooy xabla salaam loolu mooy cosaanu xabla salaam kon sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ba'da salaam waaye jàngal nañu it xabla salaam tomb bii ma mujjee waxit mbokk yi ñu bàyyi ko xel imaam saa bu jógee ci ñaareelu rakk mu waroon toog taaya mu juum jóg tànk loxoom ak bëti woomam teggi ko wagul ci suuf teggi ko wagul ci suuf nañ ko sàbbal buñ ko sàbbalee bu dee imaam bu jàng day toog woyal julleem loolu sujjóot du ko ca war ndax loolu mbir mu woyof la maanaam jóg googu dañuy jàpp ne comme amagul attey ku jóg ndax jóg moom tànk jógoo ba sa loxo teggi ko ci suuf sa tànk teggi ko say bëti woom jóge ci suuf amagoo attey ku jóg kon fekkee loolu amagul moom loxo yaa ngi ci suuf ay wóomu mu ngi ci suuf bu rotaatee toog même boo doon julli yow dong loolu la dal la sax soo rotaatee toog sujjóot waru la ca da ngay wéyal sa julli rek sa julli baax na amma bu loxo xësee teggi ko ci suuf ak ay wóom danañ ko sàbbal nag ngir xamal ko ne bàyyi nga taaya waaye bu dee imaam bu jàng du wàññeekuwaat toog di toogaat loolu mbokk yi ñu bàyyi ko xel léeg-léeg nga gis ñu jàngo bu imaam defee loolu ñu mel ni ku koy harceler ci sàbbal yi ngir force ko toog bi moom jóg na ba taxaw su loxo yi xësee teggi ko ci suuf rek ak ay wóomam rek jaratul muy toog même bu doon yow kese la bul toog continuer sa julli mais su boobaa jàppal ne da nga wàññi nga toogaay boobu ak taay bi kon nag da ngay sujjóot xabla salaam foofu xabla salaam moo lay war yow jóg bi nga jógee rek ba taxaw rek wala sa loxo teq ak sa wóom teq di ko ci suuf si rek yaa ngi jëm ci farata taxawaay ba nga jëm taxawaayu farata la kenn du bàyyi farata di ñëw ci sunna kon ngal la bu ko bàyyi di ñëwaat ci sunna mooy toogaay boobu sunna la loolu mbokk yi nañu ko di bàyyi xel waaw loolu nañ doon leeral ci wàllu googu léegi wax nañ la xabla salaam wax la ba'da salaam bu fekkee xabla ak ba'da dafa daje mooy nit ki dolli boole ak wàññi dolli ak wàññi bu ñu dajee par exemple waaw ñu dimbali ñu ci kàddu yi waay tuuti waaw leeraloon nañ ko kon ajjuma ji passé ñu di ci bàyyi xel bu baax ci yenn waxtaan yi ci biir jumaa ji wax naa ko ajjuma ji weesu sax day feeñ lool sax si suñu enregistrement yi ba am na mbokk yu bari ñu koy laaj ñun de sax ajjuma ñu wax xëy na nit ñi ñoo ci dul bàyyi xel rek waaye jumaa mu ku ci dugg
war nga moytu ay waxtaan wala ay déyanteeg yooyu yëpp dañ koy moytu bu dugg rek nga yor sa kurus tudd yàlla te déglu ñu yor sàppe yi fu ñu la toogal nga toog fii rek waaye wax ji daanaka mën na ñàkk ci jumaa ji ñu di ko bàyyi xel bu baax ndax mën na la yàqal lu bari te doo ko xam ñu ngi jégalu nag bu baax waaye ñu fi nekk yëpp defara ñu tax a jóg kon nañu moytu yenn jëf yi nga xam ne day nuru ak sabotage wala mu nuru ak yàq. dolli ak wàññi bu ñu àndee ci misaal ki dolli jëf ba noppi bàyyi sunna donte sunna su woyof la ngir ak njuumte mel ni ki bàyyi taaya ba noppi dolli ab sujjóot wala mu dolli ab rakka xam nga foofu kon boole na wàññi ak dolli bàyyi na taaya dolli na loo xam ne jëf la muy sujjóot wala rukon loolu nag fu boobaa nag bare bi sujjóot ci njuumte lu toll nii mooy xabla salaam saa bu wàññi ak dolli daje wàññi ga la ñuy notal waaw kon xabla salaam lay sujjóot waaw taxliban li naqsi ala ziyaada. ki nga xam ne mooy al masbuux moom dafa am lu ñu ko rawee ci julli gi waaye am na ci julli ga lu matub rakka kooku imaam bu amee njuumte lu muy sujjóotal bu dee sujjóotu xabla salaam mooy sujjóotu laata sëlmal moom ginnaaw am na ci julli gi lu am rakka rek na comme te imaam sëlmalagul bu imaam di def sujjóot boobu na ca ànd ak moom ndax sëlmalagul. bu fekkee sujjóotu ba'da salaam la bu imaam di sujjóot ba'da salaam moom bu imaam sëlmalee bu mu ànd ak sujjóot ci imaam ci sujjóot yooyu na jóg mottali li ko imaam rawalee li ko imaam rawee ba noppi mu doog a sujjóotu ba'da salaam boobu. loolu nag tënkuñ ko ci ne moom njuumte loolu imaam di sujjóotal moom da koo fekkewul am fekkee na ko waaw masalan nga ñëw ci julli imaam di sujjóot nga ne imaam ba muy def njuumteem lii warul sujjóot man njuumte lu fekkuma fi kon du ma ko sujjóotal déedéet même bu la fa njuumte lu fekkul ndax ba nga amee ci julli gi lu mat rakka rek nga ca bokk kon bu imaam di sujjóot xabla salaam da nga cee ànd ak moom bu fekkee day sujjóot ba'da salaam da ngay bàyyi ba fay la mu la rawee ba noppi nga dooru sujjóot sa sujjóotu ba'da salaam. julli nag boo ca amul lu mat rakka mel ni fekk nga imaam rukkoo ba siggi ci dernier rakka julli googu raw na la waaye du tey da nga kàbbar dugg ci biir julli gi leeraloon nañ ko àjjuma ji weesu. am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee ci julli xam ne lii dernier rakka bi la ñoom dañuy jàpp ne jaratul ñu dugg ci julli gi déedéet gis nga julli tant que imaam sëlmalagut da ngaa war a kàbbar dugg ci julli gi même boo ko fekkoon ci taaye mu wóor la wóor lii taaye ji mu ngi waaj a sëlmal doo taxaw di ko xaar kàbbaral toog même bu dee ay seconde ngay am ci julli gi sax. kon ki amul ci julli gi lu matub rakka kooku sujjóotu ba'da xabla salaam waru ko ba'da salaam yi waru ko waaw mu ngoog bu mu ci sujjóotal rek julleem yàqu na loolu lañ ci jublu kon bu jógee julli dana liqaam mel ni kuy doog a tàmbali julli waaye fekk nga imaam mu toog di taaye donte dernier rakka la nga kàbbar dugg ci julli gi bu imaam sëlmalee yow booy jóg da ngay jógaale Allahu akbar rek jarul ngay jóg di liqaamaat déedéet kooku am na ñu réer ñoo xam ne dañuy def loolu ñoom ndéem lii rakka bu mujj la rek dañuy jàpp julli gi amatuñ ci dara déedéet même amoo ci dara waaye fekkee nga imaam sëlmalagul tant que imaam sëlmalagul boo duggee ci julli gi bu imaam jógee jaratul ngay liqaam da ngay jóg rek jógaale Allahu akbar waaye soo yàqee si julli nag ci def xabla salaam wala ba'da salaam te amoo ci julli gi lu matul rakka boo yow jàppal ne julli gi moom julli googu amoo ci tus boo jógee da ngay commencé liqaam mel ni kuy doo ko tàmbali julli waaw loolu mooy wa yasjudul masbuuqu qabliya al imam maahu wa ba'diyan qada ba'da salaam adraka zaka sahwa aw la qayyadu man lam yuhassir rak'atan la yusjud ca Ibnu Asir wallaay ndeysaan loolu mbokk yi nañu ko bàyyi xel ki waroon a sujjóotu qabla salaam mu fàtte ko ba sëlmal yow da ngaa amoon loo wàññi ci julli gi mbokk yi du ma deñ di ko baam nañu xam luy xabla ak luy ba'da ginnaaw bu ñu xamee sunuy farata ak sunuy sunna ku xamul farata xamuloo luy sunna xamuloo luy faratay julli xamuloo luy sunnaam doo mën a comprendre luy xabla salaam ak ba'da salaam ndax yow sunna yi ngay wàññi bu sujjóot war la ca boo leen xamul nooy sujjóote mbokk yi nañ jàng suñu diine waxoon nañ ko àjjuma ji weesu ki waroon a sujjóot xabla salaam mu fàtte ko ba sëlmal bu fekkee lu jege la moom daa sëlmal ak ca saasiya xelam ne yar ci ne man de waroon naa sujjóot xabla salaam kooku amul jafe-jafe da koy daal di sujjóotal rek dara waru ko ci
waaw donte jot na sëlmal waaye léem jógeegul fa mu doon jullee te toogut lu yàgg moom ba saa sëlmal rek xelam dem ca kon loolu raw ko rëccagutal du rëccagul daal day daal di sujjóot rek fekkee daa yàgg daa toog lu yàgg xelam doog a dem julli na toog fu mu toog lu yàgg xelam doog a dem ci ne man waroon naa sujjóot qabla salaam wala boobu bi mu jullee jóg na dem waaye julli ga yàqu na sujjóot ga it waxaalee su ko daal julliwaat rek bu doon sujjóotu ba'da salaam moom soo ko fàttee donte ay at la fu ci sa xel demee rek mën nga ko daldi sujjóotal waaw bu doon nag ci julli jumaa la rawee fuqahaa yi ne julli jumaa ku ci fàtte sujjóotu boo xam ne nii ba'da la dañuy bëgg nga dem ca fokk nga dem ci jumaa sujjóotal ko fa nekkul foo toll rek sujjóotal ko fa bu dee nag dalu la ci jumaa moom foo nekk mu laap rek mën ko fa sujjóotal waaye bu dee ci jumaa fokk nga dem si jumaa sujjóot fa réparé fa si sujjóot ba'da salaam boobu lu mu yàgg-yàgg nag même bu dee sujjóot bi daaw nga ko bàyyi woon sa xel dem ba ren sa xel nekk ci nekk rëccagul loolu moom ba'da salaam nga ko mën a amee mais bu dee xam la moom bu yàggee maa nga jógee fa nga doon jullee julli nga day daal di yàqu mbokk yi darsu yi am na solo nañu ko di bàyyi xel leçon yu am solo mu ngi nii ci misaal ñu jox la ci exemple ki bàyyi ñetti sunna mel ni saar bi topp ci Fatiha yow da ngaa jàng Fatiha àgg ci wala daalliin amiin nga daldi rukkoo fàtte ne waroon nga jàng saar wax junju naa la ko léegi sujjóot xabla salaam da lay war li ko waral bàyyi nga ñetti sunna jàng saar sunna la ci sunnay julli jàngin mañ ko war a jàng moo xam jàng ni yàllu la wala jàng ni béram sunna la taxaw gi ngay taxaw di jàng saar sunna la kon bàyyi nga ñetti sunna yu dajee foofu kon foog sujjóot war la mu ngoog mel ni tamit ki bàyyi taaye digg toogaaye digg bopp ngeen baal ma julli ñaari rakka waroon a toog taaye mu fàtte ko jóg kooku kon day sujjóot xablaw junjoon nañ ko léegi wala mu bàyyi ñetti allahu akbar te mu yàgg lool yii bu yàggee rek julli gi day yàqu bu yàggul nag mën na ko réparer ci sujjóot comme ni ñu ko waxee waaye ñu bàyyi xel ne sami allahu liman hamida wala allahu akbar ñaari allahu akbar wala sami allahu liman hamida wala béral ak yaru wax nañu yii soo ko bàyyee nga safaane leen daal bu julli ga yàqoo bu julli ga yàggee taxul mu yàqu yu sew-sew la nag nañ ko bàyyi xel de waaw foog mu mat ñetti sunna waaw de ñaar moom bu rëccagu bu weesagul mën nga ko réparé su weesee rek dara warula ci kii sikki sàkka koo xam ne xamul li mu julli ñett la wala ñaar muy toll ci biir julli gi mbokk yi loolu danay dalee ne ci biir julli naan man maa ngi sama ñaari rakka wala maa ngi toll ci ñetteelu rakk wala maa ngi toll ci ñeenteel loolu bu la dalee ñu ne yow jàpp li ñu la sant mooy jàppal li gën a néew par exemple yaa ngi sikki sàkk maa ngi ci ñetteelu rakka wala maa ngi ci ñaareelu rakka yow jàppal ne yaa ngi ci ñaareelu rakk kon saa bu la dalee jàppal la gën a néew waaw waaye lii nag bu ko defee bala ñuy ñëw ci liñ bëggoon wax sax boo jàppee ne yaa ngi ci ñaareelu rakka bu ko defee ngay wéyal sa julli su julli nga yeggee nga sujjóot ba'da salaam ngir dañuy jàpp ne xëy na loolu nga doon sikki sàkk ne moo desoon ci julli gi amaana indi woon ko moo taxoon ñu sujjóot la ñu sant la nga sujjóot ba'da salaam léegi ki nga xam ne sikk daa dëkk ak moom te lu bari ci nit ñi léegi am na ñoo xam ne mënuñu julli ba julli ga àgg duñ sikki sàkk ñoom fokk ci biir julli gi danañu sikki sàkk ci limu ràkke yi maa ngi ci deuxième wala maa ngi ci troisième wala maa ngi ci quatrième ñoom mënuñoo julli gu leen loolu dalut xam naa ne bëri na ci nit ñi léegi ku mel nii dañ ko naan moom la muy sikki sàkk bu mu ko faale na wéyal julleem rek bu noppee mu sujjóot ba'da salaam waaw taxriban li seytaan boo demee ci sa xalit loolu ngir toroxalee ko seytaane ngir jeexi jaaxaat sikki sàkk ya muy rotal ci xelam ba di ko yóbbee muy sikki ci mbirum rakka yi moo tax moom saa bu jullee ba sëlmal rek saa bu ko loolu dalatee rek bu mu faale la muy sikki sàkk moom na wéyal julleem def li dal xelam rek waaye bu sëlmalee mu sujjóot ba'da salaam mbokk yi kii julli moom dong di sikk sàkk ci kàbbarub armal mooy takbiratul ihram
di sikki sàkk ne moom indi na kàbbaru armal gi wala indiwu ko fekkee ne loolu daf koo dal laata muy rukkoo day daal di kàbbar rek du jar muy sëlmal waaw bu doon jot naa jàng dara mu baa mu jàng ma fekkee ginnaaw ba mu rukkooyee la ko dal bu demee ci Ibnu Xaasim nee na day dagg julli gi waaye ci sëlmal day wax assalaamu aleykum tàmbali waat julli waaw bu dee imaam la dal ñu ne muy sikki sàkk ne wóyal julleem rek bu jullee ba sëlmal mu laaj maamoom mi est-ce que man kàbbar na bu ñu ko nee kàbbaroo mu xam jàpp luñ ko wax jóg julliwaat fekkee ñi ngi sikki sàkk moom mu ngi sikki sàkk ñamu laaj it ñi ngi sikki sàkk ñoom ñëpp ñu baamu seen julli buñ ko nee kàbbar nga rek fa lillahi alhamdu wa sukkur mbokk yi loolu ñu bàyyi ko xel aha waaw xam naa am na tuuti lu ma bëgg a leeral donte du ci xablu ajuwul ci xablu salaam bi baxda salaam bi waaye ci wàllu julli la rek ndax mel na ni fan yi ñu ngi gis ay benn vidéo benn boroom xam-xam bu siiw lool di leeral ne ku julli sol tiset wala yére woo xam daa am dessin yaakaar naa ki ka wax xëy na ñu bari gis nañ ko mais duñ faral di tudd tur ndax war ma boo solee yére bu am dessin wala nga julliwaale si jaade bu am dessin mu ne sa julli wérut loolu kàddu yooyu dama ko jàppee njuumte dañ bàyyi xel loo xam ne dafa bokk ci makruhaat yi waaw maanaam li ñuy bañ ba tax ñu ne la booy julli moytul di sol lu am dessin ni jumaa yi nga xam barabu mbooloo wala jàkka dañuy tere ku ci indi tiset boo xam ne day am dessin nit muy doomu aadama wala ko loo xam ne animaux la dañ koy li ñu ciy bañ mooy nit xool ko xelam di nekk ci kooku moom sax am na comme cité ab turam ci ab footballeur rek ne di wax ne nga sol tiset boo xam ne dañ ci dessin tudd turu kooku waaye lii njuumtali moom waratu wax ne sa julli wérut sa julli wér na ndax julli moom li nga sol ndéem laab na même buñ ci dessin woon nit ku toll ni sa jëmm sax li nga sol bu laabee rek julli nga wér na julli moom la nga sol na laab fa ngay taxaw laab rek yow sa bopp nga ànd ak njàpp waaye fekkee ne da ngaa def loo xam ne dañ koo sib loolu yàqul julli gi waaye day wàññi yiw yi ok buñ jaawle lu ñu sib ak loo xam ne dañ ne la lii soo ko defee sa julli wéru mais ni tey nga tey ko du moyu xibla waaw wala nga tey ko dagg rakk yi te jotul loolu mooy yàq julli waaye nag sol ci wàllu col loo xam ne bu muuree sa awra rek awra yi teen yi awra yi tar yi bu ko muuree rek mbokk yi baax na waaw liy jax-jaxee am xel nag am sam xel muy nit ku ñu dessin wala sajaada yi ku mën ut sajaadam unique boo xam ne amul benn dessin loolu lañ santaane amaa julli te nag day yàqu julli àggul foofu nag ñu bàyyi ko xel wa kullu ma yuwaswisu saxsa lada salaatihi fa zaaka makruhun bada fi jaybihi aw zahrihi aw fi amaam aw janbihi kama bihi nassa al imam wa karihu al fikra lada salaati fi kulli amrin dunyawiyan aati wa kullu ma an yuqusuhi yusxilu lada salaatika ijtanib ya rajul boo demee ci aljawharu nafis fi aqdi nasri aqdari rais nii la ko Sëñ Tuubaa indee lépp luy jax-jaxee am xelu nit ca julleem loolu lu ñu sib la lu ñu sib nag lañ la wax mooy loo xam ne day wàññi sa yiwu julli waaye newul ne day yàq julli ki loolu nag mu ne moo xam da nga ko dugal sa poos wala nga teg ko sa ginnaaw wala nga teg ko sa kanam wala nga teg ko sa wet ndéem loo xam ne bu ci sa bët ne jàkk mu jax-jaxee sam xel loolu ci makruhaat yi la waaw dañuy bëgg sax yenn waaye gaa yi santuloo boo yoree weccet wala xaalis bu dugal sa poos teel koo lijjanti bala ngay julli pour foo ko teg wala bu fekkee poos bi wóoluwoo poos bi nga seet foo ko dugal waaye julli di làmb poos am na ñu koy def de di làmb nag xaalis bi mu ngi fa mu nekk am déet yooyu mën na ñàkk nag bàyyi leen ci xel julli dugal xaalis sa poos wóoluwoo poos bi di làmb loolu tam mën na ñàkk bu ko teg tam foo xam ne day tax sa xel di ci nekk kon lijjanti ko laata ngay julli mu wóor na la xaalis bi mu ngi en sécurité nga doo ko taxawal sa julli ngir la ñuy bañ sa xel di jax-jaxi bu dee saatir li ngay samp sa kanam ngir bañ ko dagg ku jaar sa kanam loolu nañ ko bàyyi xel loolu it bu leen def lu ngeen for def ko saatir for ab lu am dessin nga teg ko sa kanam wala loo xam ne ay dambi de ventilo ay loo xam ne lu nekk nga teg ca sa kanam bu ko def saatir dañoo bëgg mu nekk bant mat 1 mètre yore talaayi xeej te doon lu laab mooy saatir waaye règle yëpp respecté wuñ ko lu nit for teg kanamam ay dàll yu am sobe lu ne nit ñi dañ koy teg seen kanam yu bant samp ko bu dee foo mënul samp bant nga wéer ko foo xam ne bu nit ñëwee
gis ni fii kat waruma fee jaar ndax nit kaa ngi julli ndax diggante fi ñuy teree boo demee ci dësuux yi fi ñuy teree nit jaar fa ci fi ñuy julli mooy lu tolloog sujjóotam fi lu tolloog boo sëggee fi sa jëji teg diggante boobu nit waru faa jaar même bu fa nit waree jaar sa sariya may na la nga buux ko su bañee nga attaqué ko xeex parce que diggante bu sensible la fi nit ko sujjóotee foofu yàlla rek moom moo fa nekk mbokk mi ne waxatu bi jeex na de maa ngi jégalu xabaabal naa de waaw waaw maa ngi jégalu bu baax de ba ngay toll foo xam ne moom da ngay taraar yi dem rek ñu ngi tuub bu baax de maa ngi jégalu bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulillahi almun'im almunfarid bil ijad الممد لأهل الإيمان بإيمانهم أي إمداد وفرع منه نعما لا تنحصر ولا تدخل تحت الأعداد غاية محصولاتها الفوز بالقلود في الجنان والنظر إلى وجه المعبود العباد وصلى وسلم على خير مناد لهذه سعادة نادى سيدنا محمد الذي يسعد من لبى دعوته ويبور من خالفه عناده وعلى آله وصحبه موضحين لطريقه لمن جاء بعده من أهل التوفيق فيا عباد الله أجيبوا داعي الله النصيحة بتوبة إلى الله توبة نصوحا وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين واصبروا على إقامة فرائده التي فرضها عليكم دعاكم بها إلى حضرته ليكرمكم واحذروا من تضييعها فإن في تضييعها تعرضا لحلاك مضيعها فمن قاف بها على سنة رسوله الكريم أجاره من عذاب النار الجحيم وأحل له رضوانه في جنة النعيم ورضوان من الله الأكبر ذلك هو الفوز العظيم ولا سيما هذه الصلوات التي تدعون لها فحبوها أكبر من أقواتها وأجلها لأن مقامها في العبادات مقام الرحس في أعداء الذات ففرغوا لها القلوب مع نصر الرب وطهروا لها ثيابه والأجساد تفوزوا بالقبول والقرب إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله الأكبر وفي الحديث بني الإسلام على 5 شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان رواه البخاري ومسلم يغفر الله لي ولكم جميعا. الحمد لله المحمود في أرضه وسمائه المذكور فيهما بالجم من نعمائه وصلى وسلم على خير مبعوث لنصر الحق وطي الباطل سيدنا محمد وبالخير الحاطل وعلى آله وصحبه الذين صيروا جد الشرك شرعات الذين بذلوا للدين حقه بلا مطل ماطل. أما بعد
فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله من النار. واعلموا يا عباد الله أن غير ما استقصتم وصل لربكم ورضوانه توحيده وعدامة شكره وثنائه وصيانة وضائه وإقامة صرائه في أوقاتها المعلومات وهيئاتها المعدودات على وقف سنة شارعها المردية في كل بكرة وعشية. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وإياكم ومبارزة الواحد القهار بالعصيان باقتحام منائه أو باستخفاف بأوامره في الأوان أو بمقابلة بعضكم بعضا بالظلم والطغيان. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشياطين ولا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. وفي الحديث لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه رواه البخاري ومسلم. وفقنا الله وإياكم لطاعته وأتم تقصيرنا بعفوه وحلمه وبقبول حسن تقبل منا ومنكم بفضله وجوده وكرمه آمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم اغفر ذنوبنا تقبل منا واحم حمانا وتجاوز عنا وعنسلا يا ربنا خير النعم ما كان ما نقع من شر نغم. وإلى الصلاة يغفر الله.